asalaamaaleykum wa rahmatullah Mouhalim info numéro 3 ñu ngi leen di nuyu ñu ngi nuyu waa groupe numéro 1 numéro 2 numéro 4 numéro 5 waa Mouhalim sport waa Mouhalim Facebook waa Mouhalim TV waa Mouhalim Habitat waa Mouhalim éducation waa groupe As-Samadiyya waa groupe Yeewu Jotna waa groupe Silatu Rahim info ak mboolem barab yoo xamante ni itam suñu kàddu dana fa àgg seen mbokk la Xaadim Caam ngir tënkal leen li fursandi ci xibaar ci kàllaamay wolof tey jii alxames ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février 2023 fukki waxtu ak benn toftal na ñeent fukki simili ak juróom-ñett fii ci Dakar Sébi Xotaan ak li ko wër ñu dooree xibaar yi kon ak xibaar yi ñu bawoo fële ci seen café actu ci jàppandalu Serigne Mamadou Diop way retraité yi nga xamante ni doon nañ am jafe-jafe lool nag ngir fayeeku seen pension daal njiitu réew mi son excellence monsieur le président de la république du Sénégal monsieur Macky Sall taxaw na temm nag ngir jeexal lu ni mel ndax conseil des ministres bi ñu weesu jox na ndigal jëruñu dénk lépp lu jëm ci wàllu liggéey fii ci biir réew mi muy monsieur Samba Sy ngir daal mu jël nag ay matuwaay ci lu ni mel ngir daal fexe ba way retraité yi mën a jot seen pension de retraite boobu yi ci anam ko jàppandi ci ñoom ndax ab jamono ngi nii boo xam ni dañu nemmeeku daal ne poste bi nga xamante ni moom moo fa lañ doon fayeekoo seen pension de retraite boobu nag poste daal dafa am jafe-jafe nag ngir assuré lu ni mel ba tax ab jamono sax bu yàggul dara rek dañ doon dem fële ci piscine olympique ngir di fayeeku seen pension de retraite am itam yeneen procédure yoo xamante ni indi woon nañ ko ci maanaam daal way retraite bu nekk il faut nga ñëw pointé wu bañ xam ne nag yow mii ñi jox koppar yi yow yaay ki ko jegoo yooyu yëpp itam doonoon ay jafe-jafe yu métti métti ci ñoom ñi nga xamante ni ay mag lañu bu sukkandikoo ci yéen kaay bii di Seneweb ba tax daal njàmbat li bari woon na lool nag lu ci bari sax ñaari daan dem ci siège u IPRES ba nekk ca Point E daan farang ñi daan fa am itam ay jafe-jafe yu métti métti waaye daal njiitu réew mi son excellence monsieur le président de la république du Sénégal monsieur Macky Sall jox na le ministre du travail monsieur Samba Sy ay dogal ngir nag ay ndigal ngir nag mu jël ay dogal ay matuwaay daal kémti laal kattanam ngir nag ñi fayeeku pension de retraite muy mag ñi ngir daal mën a jot seen pension de retraite dañ ci am yenn jafe-jafe Mouhalim info coowal Sweet Beauté dox ci diggante président parti bi di Pastef di le président Ousmane Sonko ak Adji Sarr avocat yi nga xamante ni ñooy layal kii di Ousmane Sonko ñoom daal taxaw nañ temm daal ngir nag ñu bañ ñu àttee seen client bi ca kanamu chambre criminelle ginnaaw ba juge bi di Maham Diallo joxe woon dogal bu ni mel avocat Ousmane Sonko yi nag demoon nañ daal clamé boobee dogal ca kanamu chambre d'accusation de la cour d'appel bu Dakar ngir daal di bëggoon nag boobee chambre nii lal dogal bi nga xamante ni Maham Diallo jëloon na ko waaye daal chambre d'accusation de la cour d'appel bu Dakar daal ñoom gàntaloon nañ ko depuis le 21 février bi ñu weesu daal lañu dàqoon lu ñu mel daal ñoom boobee dogal nag ñoom amuñu ci ak dindi amuñu ci daal ak def ak dindi loolu nag waral nag ñoom ñii di layool président parti bi di Pastef di Ousmane Sonko daal dem nag clamé nag ca cour ba gën a mag boobee di la cour suprême ngir daal nag la cour suprême nii la dogal boobee nga xamante ni Maham Diallo jëloon na ko ngir daal ñu àttee kii di dossier bi di dox ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñu sat àttee ko ca kanamu chambre criminelle waaye daal avocat yi nga xamante ni ñoom ñooy layool kii di Ousmane Sonko seen bëgg-bëgg daal bokk nag daal ñu niilal boobee dogal ngir daal ñu bañ koo àttee ca kanamu chambre criminelle ba tax daal nag dem nañ fële ca cour d'appel wala boog la cour suprême ngir nag daal fexe ba wala boog di sàkku ci cour suprême ñu niilal dogal bi nga xamante ni kii di juge Maham Diallo jëloon na ko joxe woon dogal daal ngir ñu àttee boobu dossier ca kanamu chambre criminelle Mouhalim info démb ci àllarba ji ci cérémonie de clôture de la 143e édition de l'appel de Seydina Limamou Laye ki nga xamante ni moo yor kaddu xalif ba yëkkati ay kaddu yoo xam ne daal mi ngi bàyyi ko ci xalif bi muy kaddu yooyu mi ngi koy jëme ci sénégalais yëpp amul xaj ak seet ak fu waay mën a féete rek xalif général des Layènes mi ngi ñaan ñëpp rek ñuy dox ci jàmm di wax ci jàmm jéem a suuxat jàmm ci réew mi la ñuy wax itam cohésion sociale daal dëkk goo xamante ni dëkk gu ratax lay doon ñun ñëpp bokk ndey bokk bàyyi mi ngi koy ñaan ci sénégalais yëpp itam mi ngi ñaan itam lu ñuy wax la tolérance ndaal di jéggalante ak di balante kenn ku nekk itam yéene sa morom jàmm mi ngi koy ñaan mboolem kuy sénégalais ñu moytu lépp luy tension aku fitna ndax daal réew mi nag ngir mën a seq ay jéego jëm kanam il faut que nag réew mi may am jàmm léegi nag jamono boobee ñu amal cérémonie de clôture ay représentants diplomatiques yu bare bari réew yu bare bari daal teewoon nañ fa seen i ndaw teewoon nañ fa waaye itam ñu gën faa ràññee les représentants diplomatiques de la au Sénégal de la Turquie am daal ñi teewal réewum Turquie fii ci Sénégal teewoon nañ ca ndaje ma ndax itam réewum Turquie nag ñoom ñoo nekkoon invité d'honneur waaye itam xale bi ci boppam yëkkati na ay ñaan jëmee ko ci réew mi di réewum Turquie nga xam ne bu yàggu dara rek
ñaari tremblement de terre dañ leen dafa amoon ba ñu ay bakkan yu bare bare rocce ay alal ji bare bare yàqu fa am itam ñu bare bare ñu ci amee ay gaañu xalif ji boppam daal ñaanal na réew mi di réewum Turquie ne ñu kii di Antoine Félix Diome itam moom moo fa teewaloon gouvernement bu Sénégal àndoon itam ak ay kilifa yu bare bare yoo xamante ni ñoom ñoo ko gunge woon ngir nag ñu teewal fa état bu Sénégal. Mouhalim Info di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kii di madame Tamaro Touré wuyu na boromam guddik ñaar fukki fan ak benn ci weeru février bi ñu nekk bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi lii Sénégal fekk na sax mi ngi am lu toll ci juróom-ñett fukki at ak juróom-benn di 86 ans jeexal ci ak dundam itam mu def fi ay mbir yu am solo fii ci réewum Sénégal moom mi sax moo njëkk a nekk soxna soo xam ne inspecteur du travail fii ci réewum Sénégal première femme inspecteur du travail moom mii di madame Tamaro Touré. ginnaaw bi itam nommé woon nañ ko mu nekkoon conseillère technique sur les questions sociales de Abdou Diouf fekk sax boobee Abdou Diouf mi ngi nekkoon njiitu jëriñ di premier ministre ci président ci gouvernement bu président Léopold Sédar Senghor ci atum 1976 moom madame Tamaro Touré ci la taxawal association bi ñuy wax SOS village d'enfants mu def nag ab liggéey bu am solo boobee association fii ci réewum Sénégal ndax ci atum 2016 rek nañu daal wàññi nañ lu toll ci juróom fukki junni 50 000 enfants juróom fukk ci ay junni yoo xamante ni ci ay xale la fii ci réewum Sénégal yoo xam ne bénéficié woo nañ ci service yu am solo boobee bàyyi ko ci association bii di SOS village d'enfants groupe Mouhalim Info ñu ngi koy jaale ay mbokkam Mouhalim Info kii di Abdoulaye Thomas Faye bokk ci parti bi di PASTEF nekk itam chargé de communication PASTEF ca Kaffrine moom nag defeere nañ ko démb ci talaata ji waa section de recherche bu Thiès ñoom ñoo ko defeere ca kanamu tribunal grande instance bu Diourbel dal guddee bu njëkk nag fanaan na ko démb ca prison bu Diourbel ginnaaw ba ñu ko tegee loxo barki démb ci àllarba gi ña ngi ko jàppe woon itam fële ca Kaffrine moom Abdoulaye Thomas Faye mi sax ab jàngalekat la ca lycée technique Cheikh Ahmadou Bamba bu Diourbel moom mii kat bokk ci parti bi di Pastef nekk responsable ca Kaffrine dañ koy tuumal daal ay mbir yoo xam ne da koo posté woon ca page Facebook am yooyu mbir daal bokk na ci nag mu doon daal lu ñuy wax soulèvement populaire daal ki daal di ñaax askan wi ngir nag wàcc ci mbedd yi jàmmarloo ak autorités yi waaye itam lu jëm ci wàllum ay kàddu yoo xam ne daal dafay indi attroupement ci penc mi ak trouble de l'ordre public ak itam di sàkku ay financement ngir daal lu ñeel wàllum résistance ak yu ni mel ba taxoon daal nag moom mii ñu tegoon ko loxo ca Kaffrine àllarba bëkki démb ji waaye nag démb ci talaata ji nag mu ngi nañ ko defeere ñu daal fanaan nag guddee bu njëkk foofee ca prison bu Diourbel Mouhalim Info kii di Abdou Karim Sall nekkoon fii jëwriñ duñ dénkoon lépp lu jëm ci wàllu alam bi daal ministre de l'environnement et de développement durable te ñu tekkoon ndam tànkam jamono yële ñu weesu ñu daal njiitu réew mi nag tabaat na ko ci boppu kër gii di ARTP ci conseil des ministres bi ñu weesu la njiitu réew mi jël dogal bu ni mel moom Abdou Karim Sall léegi nag moom mooy patron kër gii di ARTP di autorité de régulation des télécommunications et des postes moom sax xam-xamam màcc loolu jëm ci wàllum télécommunication ndax moom ingénieur en télécommunication la moom mii bokk ci parti bii di APR nekk itam maire bu Mbao ñu daal nag tabb nañ ko ngir nag mu jiite kër gii di ARTP ma nga fa remplacé ku ñu wax Abdouli moom mii sax jamono yële ñu wees nag ñeen daal am na daal coow la ko toppoon lool jëm ci wàllum ay gazelle oryx daal ay xeeti kéwél yoo xam ne daal amoon na coow lu bare bari ba moom mii nag daal ñu doon ko ca joxoñ baaraamu tuuma na laale woon na ca waaye daal nag njiitu réew bi nag woowaat na ko ngir daal mu nekk ci wetam bokk ci ñi muy àndal ci liggéeyal askan wi Mouhalim Info xibaar yi biti réew ñu bawoo fële ci seen café actu dañu koy dooree ak ci réewu Mali kii di Alioune Tine expert de l'ONU daal ndaw la loo xam ne dafay liggéeyal ONU lu jëm ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama amaloon benn mission fële ci réewu Mali yi toll ci fukki fan ak nangam waaye daal ginnaaw ba mu ñibbisee rapport ba mu jébbale daal mooy foofee ci réewu Mali nag àq ak yelleefu doomu aadama mu turanke na fa loolu itam nemmeeku nañ fa itam lu ñeel wàllum espace civique bi daal am na fay jafe-jafe daal fexe daal ba nit ñi am seen liberté ku ko bëgg a organiser ay manifestation wala taxawal daal ay kuréel lu ci mel ne ay parti wala ay association ne nag loolu nag lu fa tumuranke loolu itam lu jëm ci wàllum impunité itam mi ngi ñaan gouvernement nga ñu gën cee def ay jéego daal fexe nag ba saafara ñenn ñi nga xam ne dañuy def lu leen neex te dara du leen ci fekk nee na nag loolu daal mi ngi ñaan kilifa yi ñuy def ci ay jéego nee na itam la ñuy wax ay Wagner daal ay takk der yoo xam ne dañu njort daal ne dañoo fekk baax fa la ci réewum Russie te nekk ci réewum Mali te autorité indi leen fa autorité malienne yi weddi woon lu ni mel moom Alioune Tine nee na am na ñu ma jot a laaj ca askan wa te dëggala nañ ko nag daal ne ñi ñuy wax waa Wagner ña nga fa fee ca réewum Mali ñu dem ba fële ca réewum Guinée Conakry kii di la colonel Mamadou Doumbouya
moom daal nee na dina organiser ay élection de transition ci njeexitalu atum 2024 démb la ko xam ne ci talaata ji ñaar fukki fan ak benn ci weeru février te itam nee na bu ñu élection yi bu ñu àggee ba cëppaandagu ku gañee ku nekk dina la jébbal réew mi génne itam loxoom ca doxalinu réew mi ba mu set wicc daal nee na daal moom bu ñu defee ay transition moom dañuy dellu ca caserne ñoom takk der it bàyyee réew mi nag civil waaye daal nee na loolu dina ko amal ci njeexitalu atum 2024 ca Kenya la ñuy dem ab forum boo xam ni ma ngay dox ci diggante réewum Kenya ak Union européenne lu jëm daal wàllum économie daal waxtaan ak lël boo xam ne ñoo ngi koy amal ci réewum Kenya ngir nag daal ay jàppalante dox ci diggante réewum Kenya ak kuréel gii di Union européenne waaye nag kii di jëwriñ di nekk lépp lu jëm ci wàllum commerce muy ministre français du commerce extérieur jëwriñ di dénk lépp lu jëm ci wàllum commerce ci réewum France moom itam teew na ca ndaje ma moom mii di Olivier Bitz waaye itam waxtaan na ak njiitu réewum Kenya daal nag moom mii di le président William Ruto moom mii di ndawal waa France loolee nga xam ne mënoon dénk lépp lu jëm ci wàllum commerce extérieur daal nee na waxtaan na ak kii di le président Kenya ngir nag gën a taxal diggante réewum France ak réew mi di réewum Kenya ngir daal fexe nag ba entreprise française yi teew foofee ci réewum Kenya bu baax a baax a baax Mouhalim Info ab l'accident bu am ca Ndakaaru démb ci àllarba gi ci ngoon ci xàll bi ñuy wax VDN 3 ba sukkandikoo ci yéenekaay bi di Seneweb mi ngi daal nag moom mii di chauffeur camion bi dafa perdre contrôle am camion bi rek daal di wàcc tali bi fekk ko doon dox ci peggu tali bi rek mu daal di koy mbëkk ba mu jaare fa ñàkk bakkanam ginnaaw ba ñu alerté waa sapeur pompier itam ñëw nañ ba jël corps ba waaye daal kii di chauffeur camion bi itam way takk der teg nañ ko loxo ne ñu itam moom camion bi am na daal ay dégâts matériels Mouhalim Info kii di El Hadj Alioune Diané responsable politique la ci parti bi di APR tabb nañ ko nag mu nekk directeur de la promotion de l'habitat social au ministère de l'urbanisme du logement de l'hygiène publique ma nga fa remplacé ku ñu wax Mamadou Mounirou Ly moom mii nga xamante ni moom moo di El Hadji Alioune Diané ni daal ma nga fekk baax ca Kaffrine ci gox bu ñuy wax Ngondimba ni daal nag moom mi ngi doxal aw yoonam ndànk-ndànk ginnaaw lu yàggul dara muy janvier bi ñu weesu tabboon nañ ko mu nekk maire commune bii di Kahi nekk ca département bu Kaffrine moom mi sax nañu professeur SVT la jàngale na toll ci fukki at yàlla ci enseignement secondaire matière bi ñuy wax SVT moom itam ne ñu ma nga daal amal am njàngam mu kawe ca université Cheikh Anta Diop ca faculté des sciences ba nekk foofee ca université Cheikh Anta Diop ba am fa sax lu ñu wax DIA muy diplôme d'études approfondies Mouhalim Info député yi coalition bi di Yewwi Askan Wi ñu daal nag moom gannaaw ba ñu doon sàkku ci préfet bu Dakar ñu daal ñu amal ab sitting ca kanamu assemblée nationale ba waaye nag moom mii di préfet bi di Mor Talla Tine da leen a gàntala lu ni mel patron nag député yi di bokk ci coalition bi di Yewwi Askan Wi daal ñu ngi convoqué la presse daal ñu ngi invité presse bi ca siège u parti bi du PUR nekk ca VDN ba tey jii ci alxames gi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février 2023 à partir de 11h Mouhalim Info parti bi di Pastef les patriotes organisé ñetti fan yàlla yoo xamante ni kat ñoom dañ ko fas yéene may deret muy 72 heures de don de sang ànd ceeg nag kilifa yi kër gi di CNTS muy centre national de transfusion sanguine ñoom daal nag lañ jublu nag mooy sauver ay bakkan waaye itam fexe nag ba banque de sang bi nekk fële ca CNTS du manqué ci jamono joo xamante ni ñu ngi dëgmal ay koor suñu mbokk chrétien yi wala nag koor jullit ñi daal jamono joo xam ne nag ñaari may deret mën nay néew ci penc mi loolu nag waral waa Pastef organisé ñetti fan yàlla yoo xamante ni dañ ci may deret ba tax na seen leader bi di président Ousmane Sonko yëkkati ay kaddu démb ci àllarba gi ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février ci benn vidéo bu gàtt bu mu posté ci page Facebook am di woo nag ay militants ak ay sympathisants ngir daal nag ñu dem participer bu baax a baax ci boobee jooje jëf muy 72 heures de don de sang maire Ziguinchor bi kat mi ngi ciy woo daal képp koo xamante ni militant nga wala sympathisant ni nag da ngay amalee boobee don de sang muy 72 heures don de sang yooyu ñoo ngi koy amalee fële ca Yëmbal ci terrain basket ba nekk ca Yëmbal nekk ca banlieue dakaroise Mouhalim Info kii di Mohamed Tunkara ab sénégalais la buy def li ñuy wax alpinisme daal yéeg ay montagnes ak yu ni mel moom mi nag ginnaaw ba mu yéegee ci montagne bu gudd bu ñu doon wax le Mont Blanc moom sénégalais bii kat amoon na moom daal objectif bi mu amoon nag moom mooy yéeg ba ca kaw njabootalu montagne bi ñuy wax Kilimanjaro nekk fële ca réewum Tanzanie nekk itam montagne bi gën a gudd ci Afrique moom mii di sénégalais bi di Mouhamed Tunkara ne daal def na lu ni mel réussir na ko yéeg na ba ca kaw njabootalu montagne ba fa taw nañ nag montagne boobu mi ngi guddee lu toll ci ñeenti junniy mètre ak juróom-ñetti téeméer ak fukk. Mouhalim Info kii di Dembo Sakho am militant la ci parti bi di Pastef tekk nañ ko loxo àjjuma ji ñu weesu ca këram ca Mbambilor bu ñu sukkandikoo ci yéen kay bi di Libération nag daal moom ay kaddu yu mu yëkkati ci page Facebook am di kaddu yu ñagas daal moom moo waral lu ni mel
nañu sax bari waa ne ay jegeñaale Ousmane Sonko ñu teg loxo fi mu nekk nii ñu nekk ci kaso bi te jëf ju ni mel wala boog ju koy ndiru moo waral ñu teg leen loxo moom mii di Dembo Sakho nekk ca dëkk ca Bambilor dafa posté woon ci page Facebook am ay kaddu yu ñagas-ñagas waxoon daal ne fekk rek takkuñu baatam daal pendruñ benn autorité boo xam ne dafa bokk ci justice bi ci place de la nation lii di injustice du dakk ci réew mi mu nekk nag ay kaddu yu ñagas yoo xam ne ay mbokkam ak jegeñaaleem ko gisee ci boppam daal ñu ngi doon sàkku sax ci moom ngir mu supprimer yooyu kaddu waaye nag fekk na bay way mbuus ndax itam waa section de recherche ñoom jotoon nañoo jot ci yooyu kaddu ba doon ko wër waaye daal àjjuma ji ñu weesu lañ ko teg loxoom foofee ca Mbambilor ca këram Mouhalim Info. asalaamaaleykum wa rahmatullah Mouhalim Info numéro 3 ñu ngi leen di nuyu ñu ngi nuyu groupe 1 groupe 2 groupe 4 groupe 5 te jii la alxames ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février 2023 ñetti waxtu ci ngoon toftal na ñaar fukki simili fii ci Dakar Sébi Xotaan ak li ko wër ngeen ni ànd ak seen mbokk Xadim Thiam ñu defal leen benn point ci telluwaayu guerre ba nga xamante ni ma ngay am fële ca diggante Ukraine ak Russie kii di jiitu réewum Ukraine di Volodymyr Zelensky def na ab déclaration tey jii ci alxames gi nee na daal réew mi di réewum Ukraine dina gañe ji guerre bi tôt ou tard daañu gañe réew mi di réewum Russie ci terreur gi nga xamante ni mi ngi koy jéem a teg suñu kaw ba guerre bi dooree ba léegi nga xam ne suba lay am atu yàlla ñun yokkatuñu benn yoon dawuñu benn yoon dund na ay jafe-jafe yu métti métti waaye nag ba léegi rek ñu ngi wéy di tenir tête am daal ñu ngi wéy di jàmmarloo suñ kéemtalaal kattan ak réew mi di réewum Russie te day yàgg rek waaye bis dina ñëw daañu am ndam ci kaw réew mi di réewum Russie ay kaddu la yoo xam ne Volodymyr Zelensky di njiitu réewum Ukraine moo ko yëkkati ñuy publié ko sax ci réseaux sociaux yi kii di kuréel gii di G7 muy juróom-ñaari réew yi nga xamante ni ñoom ñoo formé kuréel gii di G7 seen ministre des finances yi ñooy sàkku ci FMI muy Fonds monétaire international ngir daal nag ñu programme beneen aide jëmale ko ci réew mi Ukraine am daal ak ndimbal loo xamante ni ay koppar yu bari daal lañ bëgg dimbalee ko Ukraine balaa njeexitalu weeru mars yi ñu dëkkmal ministre bi nga xamante ni wala bokk ministre kuréel gii di G7 ñoom ñoo def déclaration boobu ñoom ñëpp itam bokk signé boobu yee communiqué livraison de munitions aux hommes de Wagner démb ki nga xamante ni moom lañ wax moom moo jiite Wagner di Evgeny Prigozhin démb daal def na ab déclaration bu tàng jër nag ci benn vidéo boo xam ne tasaaroo na ci réseaux sociaux yi nag doon nag daal ñaxtu ak seetaan goo xam ne ñoom jàpp nañu ne réew mi di réewum Russie dañ leen ko doon seetaan ci ay armes ak i munitions yoo xam ne daal fi mu nekk nii ñu ngi ko doon laaj booba léegi te yëf yi xaw a ñeex waaye nag daal kilifay Russie jàpp nañ ne daal ñoom bépp demande boo xamante ni seen way takk der yi dañ koy demandé rawatina ak ñii di waa Wagner daa ngi def seen kéemtalaal kattan ngir nag livrer leen yooyee ngànnaay yu ñuy laaj daal ñu ngi def seen i pexe fi mu nekk nii ba yónnee leen ay ngànnaay ñetti char de combat yoo xamante ni ñu ngi koy wax char Léopard daañu ko envoyé fële ca réewum Ukraine waa Helsinki ñoom ñoo wax lu ni mel daal réewum Finlande ñoom daal nañu daañu nag envoyé ñetti char de combat Léopard 2 char de combat yooyu noonu la tudd daañu ko envoyé fële ci réewum Ukraine nag ngir dimbale leen ko muy ay char de combat lourd ngir daal nag char de combat yu mag yu 10 ne ñu itam daañu leen dimbali former leen ci nuñ koy jëfandikoo waaye itam nuñ koy entretenir am daal bu fekkee am na panne wala daal nuñ ko toppatoo gi ni mel daañu ci former ñii di soldats ukrainiens yi waa France ñoom lu toll ci 500 millions d'euros la ñu génn ci koppar ngir dal nag jàppale bépp way daw làq boo xamante ni bàyyi ko nga fële ci réewum Ukraine te dugg ci réewum France ñoom nag ñu ngi daal lu mu leen coûté rek jar na leen ko lépp daal luñ mën ngir nag dimbali doomu ukrainien yi dawee foofee ca réewum Ukraine di dugg France daañu ko def seen kéemtalaal kattan lu toll ci téeméeri junniy déplacé daal téeméeri junniy daw làq yoo xamante ni jot nañ ko wàññi ñu dugg foofee ca réewum France léegi nag daal ay daw làqu lim bu ñu toll ci àddina bi gëj naa am depuis ñaareelu guerre mondiale bi waaye daal réew mi di réewum France lu jege juróomi téeméeri millions d'euros ndax 490 millions d'euros génne guñ nañ ko seen gafaka ngir nag di dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñoo bàyyi ko foofee ca réewum Ukraine daw làqu foofee ca réewum France waa Washington di waa Amérique ñoom daal dañu daañu itam génnewaat ay sanctions yu yees jëmee ko ci réew mi di réewum Russie secrétaire d'État du Trésor moom moo ko xamle di Janet Yellen daal nee na daañu fexewaat yeneen sanction économique ay daan daal yoo xamante ni daañu ko teg ci kaw réew mi di réewum Russie te kat bu caaxaan jeexee dëgg des daan yi nga xamante ni jot nañ koo teg ci kaw réewum Russie ay daan la yoo xamante ni métti na lool ci moom ndax bari na daal ay jafe-jafe yoo xamante ni moom mii di réewum Russie am na ko lu jëm ci wàllum pétrole bi sax prix yi nga xamante ni fixé woon nañ ko ci ak daal njëg yu bare bari yoo xamante ni fixé nañ ko jëmee ko ci réewum Russie ay indi na ko ay jafe-jafe ci moom embargo bi ñu ko embargo itam
lu bare bari ci wàllum jënd ak jaay lu ko indil ay jafe-jafe la bu caaxaan jaxe dëgg des kon nag daañu xoolaat yeneen daan yees yoo xam ne fas yéene nañ ko teg ci kaw réew mi di réewum Russie ca Russie la ñu dem moom ñoom dal am na benn pont boo xam ne kat benn pont routier am daal pont boo xam ne ay oto dañ koy jël mu nekkoon nag benn pont boo xam te ni Russie ñoo ko moom ca Crimée dañ ko ay bombardement daf ko yàqoon jamono yi la ñu weesu te ñu daal jiñoon ko waa Ukraine ñoom ñoo defoon lu ni mel waaye nag seen vice premier ministre bi daal mi ngi def ab déclaration nag nee na daal boobee pont tax defaraat nañ ko ba fi nekk nii daamar ya nga xamante ni ña ngi koy jëfandikoo daal ña ko doon jëfandikoo mën nañu wéy di ko jëfandikoo lii di ab tolluwaay boo xamante ni tënkal nañ leen ko ci guerre ba nga xamante ni mooy am ci diggante Russie ak Ukraine Mouhalim Info. Boule fat et abonné. Boule fat et abonné. Boule fat et abonné.